mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi ay bis yi ñu jeexal am nañu ay taw yu xaw a yem côté Casamance bi ak penku réew mi ay taw yoo xam daanaka sax mat lu fukki milimètre mais loolu nag tekkiwul njeexital nawet bi guusaay bi mi ngi fi ba tey ndaxte rek li gën a fës ci xibaaru météo yi sax mooy lan nañu am asamaan su leer ci bët gànnaar bi ak côté soowu réew mi côté Ndakaaru jàpp tuuti ba côté Ndar Louga foofu asamaan si na fa leer loolu nag ànd naag tàngoor boo xam wàññeeku tuuti ci soowu réew mi parce que tàngaay yi nga xam amoon nañu ko fan yee ak guusaay bi wàññeeku na bu baax mais nag ba tey guusaay bi mi ngi fi ba tey li koy dëggal mooy nataalu niir yi ci Afrique sowu jant nañ ko xool ay niir am nañ ko surtout ci bët gànnaar réew mi ak penku réew mi di ko dalee ci frontière Mali bi jàpp tuuti daal di cof laal ci côté Kédougou ko jàpp Saraya jàpp tuuti ci côté Casamance bi bu ñu demee ba ci digg réew mi nag ak ci côté kaw réew mi diggante Ndar ba Louga foofu asamaan su leer la ñuy am terewul ba tey guusaay bi mi ngi fit ba tey tey ji ci guddi sax jëm ci ëllëg ñu xool guddi gi nu muy demee guddi gi na am tekkaaral boo xam daanaka du ñu am ay taw ci côté digg réew mi côté Podor Ndar ba côté Linguère jàpp tuuti ba côté Ndakaaru sax mooy gën a tàng ci guddi gi parce que na am ñaar fukki degré juróom-ñaar côté bët Saalum bi diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda foofu nañ fa xaar ay taw yoo xam daanaka du maase mais par gox-goxaan nañ fa mën a am ay taw par yenn saay bu ñu demee ba ci penku réew mi tam diggante Tambacounda Kédougou tam foofu mën nañ fa xaar ay taw Kédougou sax guddi gi tamit dina am ñaar fukki degré ñeent mooy gën a néewal ci wàllu tàngoor du tàng mais raw gàddu gi nañ ko am Matam ak asamaan su leer na am ñaar fukki degré juróom-ñeent foofu mooy gën a tàng ci bëccëg gi fu mel ni Bakel na am ñaar fukki degré juróom-benn ak asamaan soo xam dina leer bu ñu demee ba ci bëccëgu talaata gi nag ñu xool nu muy demee ci wàllu taw bi ak wàllu tàngoor bi taw boobu ñuy xaar daanaka nañ ko am continuer di am ci côté Casamance ay taw yu xaw a yemamaay par gox-goxaan côté penku bi tamit diggante Bakel Tambacounda ba côté Kédougou nañ fa xaar ay taw Kédougou googu sax mooy gën a féex ci bëccëg gi parce que fanweeri degré rek la lay am parce que tàngaay mooy atam la ca tegu mooy Ndakaaru tam fanweeri degré rek benn lay am mais raw gàddu gi nañ ko am fu mel ni Podor na am fanweeri degré juróom-ñaar daanaka du tàng bu baax mais mooy gën a tàng gox-goxaan yi ci des ak asamaan soo xam na leer tekkaara boo xam nañ ko am ci penku réew mi am ko ci soow réew mi di moins diggante digg réew mi tamit nañ fa am tekkaaral bu ñu demee ba Podor Ndar foofu yëpp asamaan su leer la ñuy am ak asamaan soo xam nañu am ay niir ci diggante Kaolack jàpp tuuti Kaffrine jël ba ca Matam foofu Matam na am fanweeri degré ak juróom-ñaar donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tekkaaral la ñuy am ci gox-goxaan yu bëri diggante Ndar Ndakaaru ba côté soow réew mi ay taw nañ ko kon ne di xaar ci Casamance bi côté penk bi tam suba nañ fa xaar ay taw situation boobu nañ ko suivre ba tey donc loolu la ñu indi doon tey mais bu leen fàtte dem suñu plateforme yi ci YouTube Twitter ak page ANACIM bi pour information yoo xam ne nañ ko gën a ràññale ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam